waa booy. waaw trop. nii la nga def. gis nga de. sañse nga de macha allah. di waaj dem xew ma Dakar. soo demee xew ba toj fa de nii nga def. yow de xam nga de man ku ma maasal jamono nga bàyyi ma xel. gis nga de xam naa ne amoo morom. kon jeex na toogal ñu waxtaan tuuti balaa may dem. nam naa la yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm yaay. xam nga lu ma bëgg. nga góor ndax man damay dem. yaa nekk ci këru jàmbur. te këru jàmbur ku fi nekk foo nga naxante. te yaa bëgg. ku bëgg na xool fi ngay teg sa tànk. biram sa jëkkëru yoonu yàlla la waaye danga fi fekk jeegam ci biir kër gi. mu nekk ak moom te jabaram ji ma gis xale bu ñeme la. te moom jëkkëram. ku yoon nag du saqat. li ma bëgg mooy lum la wax na nga noppi bu la wutee na nga noppi façon bu mu defee na nga noppi ndax yaa bëgg te ku bëgg dara nag foo nga def dara li ma lay xamal mooy na nga gàtt tànk gàtt làmmiñ fexeel ba bu ma kenn woon ni ma yaa fi wax dëli wala yaa fa def dëli du dégg nga moom bu baax li ma ndax këru jàmbur nga nekk te nag danga fi fekk jeeb kon na nga naxante te jigéen dara rëcc ko lu mu bëgg ci góor mën na ko am lu mu bëgg ci góor rek mën na ko am gis nga boo nekkee góor te bëggu la mën nga def façon boo xam ne moo lay bëggal boppam ba di la wër te xaleel nga te koket nga te man nga nu la neex te koo ni wëriñ bu la xoolee dana la bàyyi xel lu yaa ngi dégg bu baax la ma lay wax da nga toog ak sa conscience nag da nga réglé bëgg naa fii bu ma fii ñëwaat da naan ma kaay muur koro mu dugg ci néegam lu dégg nga baax li ma la wax incha allah waaw loolu rek laa lay wax baax yaay foo dem na sa xel dal ndax xam naa ne yaree nga ma loo xamante ni fu ma dem duma fa def loo xamante ni soo ko déggee du la neex ndagam damay romb si mbedd mi sax ñu naan kii nu mu yaroo ma sama ak su ma nekkee ci biir kër pour Fanta nag moom na sa xel dal amul benn problème. loolu da laa bëgg. ndax xam naa ne fu ma ko romb moom bu gàddoo drapeau rouge sax man blanc bi lay gàddu. ba tey na sa xel dal. waaw kon baax ndax maa ngi ñëw dem xam nga xew ma laa jëm Dakar te damay bañ guddee. waaw loolu moom léegi damay seeti sama doom. tàggu ko doogay ñëw dem. d'accord yàlla na nu yàlla wan na la te daanu déggal fu yàlla am. incha allah aywa merci. neex na de gàtt na waaye neex na de. waa nag dafa gàtt. waaye neex na am na jàmm da nga ma fuuxal rek nga dem. neex na de ndax sama jeeg bi toppatoo na ma moom li muy gàtt li muy neex ak karaw ndax lekk naa ba suur naa ba mandi tëdd naa fu neex. kon kay nga li am na jàmm. yaa ko moom. man kay dama bëgg bu ma fiy dellu si xewal indi ma fi. ak jàmm ak salaam. incha allah yal na yàlla def jàmm yal na yàlla def jàmm. xam naa balay boobu sax ñun ñooy ñëw. waaw boo baax nag. loolu def ci baax sax nga ñëw fa sax xamanteeg mbokk gi. incha allah biram ba mu fa gëjee yàgg na. dëgg la dëgg la ma ngeen koy wooweeti sax. Bira ma wax Bira comme que maa ngi Ndar ma wax. Bira yaa ngi Ndar bu ma delloo Saloum ak Dakar wax biram rek yal na yàlla def jàmm. bàjjan nag moom xam naa ni karo mii nag bu ci am benn lenn la nakari. dëgg la waaw ndax moom sama raq la dinaa ko téye bu baax a baax a baax. loolu moom na sa xel dal bu baax a baax. yal na yàlla def jàmm. te moom nag dafa yaru te dafa neex a téye. waaw kon jeex na wax jaa ngi noonu Fanta moom dina ko téye ndax mooy njëkkeem. incha allah waaleykum salaam sànq ba tey maa ngi lay woo xanaa sa téléphone dafa kii. non dama xawoon jàpp ci embouteillage. d'accord jox ko Valérie jox ko moom mooy chauffeur d'accord ok mais nga daw nanka sama bàjjan dafa xaw a ragal. dama ragal de dama ragal. Ousmane tey bi mooy sama dernière fois ma fii ñëw tey di lay seet si toutefois waxoo ma kan mooy indique bi nga xamante ne moo la jox information yi man mënatuma attanatuma pression bi nekk ci biti Bira mi ngi may menacé Fanta nangootuma déglu sama sœur mi ngi may wax que ne naa divorcé dama sonn à la fin wax ma kan moo la jox information yi de grâce ngir yàlla wax ma kan. bébé xool
daanaka moom. Ça va, je vais bien ma chérie. yaa ngi si jàmm. Ça va, maa ngi nii maa ngi si jàmm. Naka affaire yi? Alhamdulilah. Ah, ñu ngi nii rek. naka Saint-Louis. ah Saint-Louis yaa ma gën a xam mi ngi neex ci yow. waaw xoolal rek. noonu la comme tu viens d'arriver xam nga rek du xam mooy loolu avant ngay bind day xaw a difficile. Mais au fait, Birama a beaucoup parlé de toi. Si, effectivement. nee na gisante ngeen. dëgg la gisante nañ. waxtaan ngeen. waxtaan nañ bu baax. expliqué na la. waaw wax na ma aussi dama bëgg expliqué na ma c'est tout ça. ok mais man mon seul problème on est que ça dama dul xam daal looloo tax nag nga ñëw tey parce que man maa la war a expliquer li nga war a def. donc ñun. comme Bira dafa déposé pour nekk maire Saint-Louis. dañu am koo xamante ni moom la ñu war a daaneel muy maire bi. d'accord mais maire bi pour ñu daaneel ko dafa am lu bëri lu ñu war. loo xamante ni moom la ñu war a def. te pour mu daanu. sa genre gi laa si soxla te moom lañ si soxla sax. ndax xam naa ko dafa bëgg jigéen surtout jigéen bu jongoma quoi je veux dire. comprendre nga. mooy loolu. te pour ñu atteindre que foog ñu jaar fenn mooy ci jabar ji. jabaram waaw mosoon na am jabar divorcé mu takkaat beneen jabar te ki mu takk ci showbiz bi la bokkoon ci showbiz bi la nekkoon. d'accord da ko dund te daf ci def lu bari fekkee fa lu bari en plus elle est hyper intelligente donc pour ñu am jëkkër ci moom la ñu war a jaar. merci beaucoup monsieur Niang neexul ba neexul waaye bëgg naa lool ci yow kontaan naa lool. Le plaisir est partagé. merci de m'avoir recueilli kontaan naa trop. loo neexoon mënoon la ci bañ a fekk. ah non ñoo bokk lépp. mais li ma fi gënoon tax nag ma ñëw li nga def pour sama jabar dëgg la. ndax ñu téye Fanta nga fay xaalis bu bëri fay caution pour mu génn kaso dafa mel ni mën nga ko defal te li ñuy wax ci yow lépp naka te dëgg la. mais loolu Bira du dara Fanta xam nga maa moom sama digganteeg moom depuis à l'université ba fii yoon la bu nekkee ci ay xat-xat mu ñëw taxawu ko jàppale ko. dëgg la. te yow sama xarit nga. yàgg nañu xëy na politique moo demee nii rek nga nekk fee ma nekk fii. waaye man ak yow mosuñu am xaar ma yàlla yàgg nga nekk sama xarit. dëgg la moo tax tey Fanta wax na ma lépp nee na ma seet si nga ko. dëgg la pour ngeen jéem a waxtaan. dëgg la pour mu jiite seen parti. effectivement. waaye xam nga Fanta moom dafa xaw a dëgër bopp. il est apolitique. waaw. wax na dégg naa ne wax nga ba sonn. wax naa ba sonn fu ne dugg naa fa xëcc naa ko fii expliqué naa mais Fanta daal politique bugg ci laal loxoom. monsieur Niang. xam nga ni man ak Fanta yëpp benn lañu. benn ngeen loolu yàgg naa ko xam. te man yàgg naay dégg sax see wax. nga naan ma lan moo tax bëggoo ber sa parti bopp lan moo tax bëggoo demal sa bopp. te jël naa nag léegi sama yoonu bopp. ah bon waaw. démissionné naa ci monsieur le maire. ah oui. àndatuma ak moom. depuis quand loolu. ci fan yi nu weesu rek. ah oui. yaa ngi comprendre li ma lay expliqué il suffit juste ñu am femme bi mooy moom jeex na parce que femme bi aussi mooy loolu quoi imaginer la yaa ma gën a xam nga bett sa jëkkër ak jigéen. mooy loolu. non pour loolu moom je trouve que ce sera pas un problème. parce que comme moom. monsieur le maire moom jigéen intéressé na ko jigéen rek la bëgg. xam naa kon fi ma koy jaar. si tu veux me projeter la ay photos ay vidéos. non ça vaut pas la peine xam nga ndax lan. parce que kilifa la ci dëkk bi. te ñun bu ñuy xeex ak moom dañuy dem ak moom ci suñu xel. bu ñu dugg ci affaire loo xamante ni c'est interdit par la loi. parce que ñun bëgguñu loo xamante ni dañuy suuxal dañuy bëgg lu ñuy yëkkati donc bu ñu dugg ak moom foofu. d'accord je comprends un peu. yaa ngi comprendre. léegi monsieur le maire yow soit da nga koy fekk ci mairie ba nga présenté wu comme étant journaliste boo xamante ni tu résides pas ici au Sénégal mais plutôt à l'étranger. da nga dégg ay affaire am ak campagne yi di ñëw élection yi di ñëw da nga ñëw bureau am pour interviewer ko. d'accord te man xam naa boo fa duggee ba génn bu la xoolee kaw ba suuf mënu la rëcc. non du ma rëcc. Charmel solo lu coquette lu am classe lu rafet
gën a génne sa beauté wala jàkkaarloog moom wóor na yàlla du la raw. yow du xam nga ma. non je te jure. non mais dañ koy am. dañ koy am. am na nuñ koy jaare par force dañ koy am mënuñu war ndoom. non non. au tuuti moins na si ak lu mu parce bon que bon. yow teg nañ yu gën a graaw yooyu. voilà donc monsieur le maire duñ jaaxal. xam nga lan laa soxla ci maire bi lenn rek nga keppal ma ko ba mu ñëw ba jabaram teg ci bëtam amul benn problème. li ci des ñun dinañ ko gérer yow gérel ma loolu rek c'est comme si c'était déjà fait. parce que Bira wax na ma lu bari ci yow effectivement. c'est vrai qu'on se connaît pas mais xam naa ni dinañ jóg lu ëpp maire bi non loolu dafa leer. loolu nag moo tax ma bëgg ñu nekk sama ginnaaw jàppale ma actuellement dama nekk ci création parti am naa ñu ma ci jot a waxal man rek la ñuy xaar. mais Bira loolu jaru ko yow man ak yow benn lañu yow ak Fanta benn ngeen yàlla def na ñëw naa ba ci Fanta wax ko ni que mu ñëw jiital suñu parti bi mu gàntal ma te yéen ñaar benn ngeen kay def si ak sotti si la yow kay ñëwal rek nekk ci kanam parti bi jiite ñu dem ci kanam xeex ak li fi nekk jële ko fi xam naa sa compétence mat nga ko mën nga ko. sincèrement parlant merci beaucoup ndax dafa mel ni da nga sàkk mi sama lanc lii bokkoon na ci lu ma gën a yëkkati tey un homme comme vous ak ñi nga àndal yépp yaakaar naa ni su nekkee sama ginnaaw waxuma la mairie bu Saint-Louis mais élection présidentielle sax gëm naa ni su ma ko yootoo dinaa ko jot. incha allah ñun daal ñu ngi nii defar suñu parti bu mu normal ñu ngi def suñuy réunion hebdomadaire di def suñuy décision def suñuy versement lenn kese mënu manqué woon muy ku ñëw taxaw jiite parti bi Fanta la ñu xalaatoon ndax ni mu mel ak maanaam détermination ak ni mu mel si dëkk bi ku ne xam na ko si jub ak dëgg gannaaw yàlla nag yow ñëw nga tey jii fekk sinu alhamdulilah sant yàlla nañuy def sant yàlla rek nañuy def. donc merci beaucoup. le plaisir est partagé. bis bu nu boolee sunu doole àndandoo nekk benn. lu ñu song daan ko naan. ndax monsieur le maire. dafa yaakaar ni moom dëkk bi dafa yaakaar ni du wàcc. il est temps nag ndar gis beneen xar kanam bu bees. tax ak yow ak man ak ñu topp suñu ginnaaw. duma la téye nag lu bari. gëm naa la wóolu naa la jërëjëf. merci beaucoup. kontaan naa. à la prochaine. bien des choses à la. dinaa xaar sa appel. merci jërëjëf. merci Bira. merci monsieur. merci bien. non tey monsieur le maire lay wax dama ñëw pour ñu waxtaan en tant que collègue mais pas en tant que père et fille li ma tax dafa metti torop bi may ñëw ak ambition yi ma àndaloon mais bi ma duggee dama jaaxle dama découragé avec le peu de budget bi fi nekk li nga xam ne moom la ñu jagleel culture bi ak loolu lan lañ mën a réaliser lan lañ si mën a def lii kay moo tax amuñu benn infrastructure culturelle depuis lors j'arrête pas de recevoir des sollicitations nobles de la part des artistes et projets yu ambitieux projets yi nga xam ne bu ñu leen financé non seulement di leen di jàppale ñoom mais aussi dañuy valoriser le secteur touristique de la ville ñu fàtte acteurs culturels yi ay pères de famille lañu ay soutiens de famille ils méritent tous nos soutiens ñu jàppale leen liggéey bi ngay def ñu gis ci seen bopp mais c'est comme si ñoom bokkuñu ci citoyens yi dañuy xool conseil municipal bu ñuy def réunion culture moom la ñuy mujjee wax wala ñu yóbbu ko divers te loolu du yoon bu ñu fàtte ni la culture est au début et à la fin de tout développement aussi monsieur le maire la culture est une compétence transférée alors lan ngeen di xaar. Bravo, ma fille. Je n'attendais pas mieux de toi. C'est la raison pour laquelle mon choix s'est opéré sur toi. Je ne me suis pas trompé. C'est ça que je visais en toi parce que je sais que tu as les compétences requises pour ça. Dinaa tàmbali fi nga daan nekk
la compétence transférée. Certes, la culture, elle est une compétence transférée. Mais aucune ligne budgétaire n'est prévue pour ça. Loolu moo waral li naan budget bu tuuti bu ñu jagleel culture. Gaa dafa tuuti. Mais on n'a pas les moyens financiers pour ça. Le ministre de tutelle était censé dégager une ligne budgétaire par rapport à ça, mais tel n'est pas le cas. Loo yaakaar sama voyage yi yëpp pour lan la mais li may tukki yëpp mais c'est pour rechercher des partenaires financiers pour ñu jàppale ñu ci liggéey boobu. Jeannette sama réunion yëpp laa annulé ndax xawma loo may doyee mbaa du Fanta la xam nga moom gaynde la bu xasee ba. Je sais que tu es impliqué sur l'affaire de Ousmane. Je veux que tu me dises l'homme qui a remis les documents à Ousmane. Nom de Dieu. Kon daal yow léegi da ngay yëngatu si da nga may chantage Jeannette ak ni nga mel ci dëkk bi nga mokkalee sa liggéey ngay def yëfu cuuna yi ngay fekk ñaari nit yu toog xamoo lu ñuy wax nga ñëw photo leen bëgg yàq seen der au nom de quoi xam nga li nga def nii délit la te mën nañ la si tëj yéen journalistes yi da ngeen war a bàyyi yëfu caaxaan yi ku ngeen amal problème wala nit di leen fay ngeen di yàq doomu aadama bi di jël ay intimité di ko publier di ko wàcce di jaay ngorom pour lan changer leen quand même lii du ay information yu askan bi soxla yéen leneen la ñuy xaat ci yéen pour askan bi mën see jëriñu mais pas ay détails yi te man Jeannette am naa droit fréquenter ku ma neex te je suis musulman et polygame. Les recettes municipales qu'on a, mais elles proviennent d'où? Mais des marchés et des petites activités. Loolu lu mën rien du tout. Donc il nous faut des moyens financiers colossaux si on veut réussir ce projet-là. Mais les partenaires ont une exigence. Ils veulent que les premiers pas soient faits avant qu'ils ne puissent investir. Looloo waral ma jël la pour nga jàppale ma ci liggéey boobu mooy li ñuy faral di wax ndimbal na ci fekk loxoy borom. Il a fallu que je te confie ce poste parce que je sais que dina am loo ciy def. Tu as les compétences. Tu connais le milieu. Tu connais les artistes. Tu connais les doléances. Et xam naa ni yow kese yaa ma ci mën a jàppale. te xam naa ni ensemble on va faire un travail formidable. te xam naa ni mën nga ko te dinaa la ci jàppale. J'espère bien. Non, Inch'Allah, on va le réussir. Mais il va falloir d'abord commencer par mettre en place le peu qu'il demande. Faire le premier pas. Kon nañ fexe ba xool ban stratégie li ñu mettre en place pour jéem a commencer liggéey boobu. Être un musulman ne te donne pas le droit d'être polygame. Gis nga photo yi Fanta bu ci tegee bëtam mooy yow tu es foutu. Sa politique tege ko de côté. Lenn nag moo ma fi indi affaire Ousmane dama bëgg nga wax ma kan moo jox dossier yu Ousmane loolu moo ma fi indi. Jeannette xam nga lu may bañ mu dal leen bëre bukki ak mbaam gis nga affaire Ousmane bi affaire politique la
wax naa ko Fanta nee naa ko mu jël ko teg ko sama loxo man dinaa ko gérer à ma façon lii bu leen ci dugg te ku yàgg set di nga gis soit da lay neex wala mu bañ la neex mais Ousmane dafa dëgër bopp dem naa ba sa kaso ba seeti ko ñu ko mu bàyyi ma fay caution mais mu may jaay ni moom gentleman la héros la mën na tëdd nañ ko bàyyi mu tëdd comme que loolu moo ko gënal kay nañ ko fa bàyyi rek te ñaanal ko. gis nga dossier Ousmane bi Fanta sama loxo la ko teg j'ai presque toutes les preuves qu'il me faut lenn rek nag laa lay xamal gis nga bu ma xamee ni yow tu es mêlé à cette affaire yow ak ñi nga àndal si kaso ba ngeen jëm est-ce que yaa ngi may dégg. loolu de dina ma neex lool xam ñi ko def mais ndax yàlla Ousmane gaaw génn man sax waxuma loolu yaakaar naa ni Fanta wax na la sama yóbbante dama bëgg nag ngeen ñëw ngeen jàppale ma ndax dama leen soxla sama wet soxla leen sama côté saa yu ma gëstoo gis leen yéen ay gaynde ngeen te image yi ngeen di wane ci Ndar vraiment day tax nit ñi gën ma ñeme quoi nañ ci xalaat. je suis apolitique. nañ ci xalaat bu baax et merci.